jërëjëf Imam Yali tey alxames juróom-ñeenti fan ci mois de novembre 2023 Imam li may njëkk a baaxee mbokk yi waaye di soññ ñi dem Xeltu TV ak yeneen seen yi nga xam ne dañu lëkkaloo ak ñun waa Daaru Salaam ak Majalis ak Touba Vision TV yaakaar naa ci la bokk ñooñu suñu partenaire ba Xeltu aussi xam naa ñoom ci toog bi ak si seen kon nañuy partagé foofu te abonné Imam bi may njëkk a jox mooy kuy jaay bëgg bayre rijaalan wa nisaan bëgg bayre góor ak bayre jigéen waaw Imam ku bëgg bayre góor ak bayre jigéen rawat na kuy jaay te Imam nag bayre nag ku xëywut li ko war a jiit mooy nangu kaaraange ba waaw moo jiit bayre ñu bari dañuy ñàng ci bayre te du am kaaraange ndax bari na ñu dem police ak commerçant ak commerçante kon day kaaraange ba Imam ku kuy jaay bëgg bayre góor ak bayre jigéen wala sax jaayoo waaye li nga yëngu moo laaj bayre góor bayre jigéen mel na yéen suñu mbokk sëriñ yi bëgg bayre góor bayre jigéen da ngay bind limanul mulk lillaahi yawm limanul mulk yawm suñu borom tontu boppam lillaahi waahidil qahhaar aaya boobu nga bind fanweeroon ak ñett Imam bu ko defee boo ko bindee ba noppi bu tàggum segal nga lakk ko bu mu doom nga jàmbaale ci saafara si sotti ci parfum misk sangoo ko juróom-ñaari fan xam nga segal tikk ok incha allah bu dee koy jaay mi ngi noonu xam nga ko yow kon bayre moom kenn dootul la ci raw Imam képp koo xam ne am doom da koo jafe waxuma nag koo xam si ne daa mënut am doom nii maam koo xam ne dafa ñaanlu ba sonn mënut am doom fenn kooku laa soxla man mu soxla mooy ñi waaw man ku dem ba maanaam ba ñàkk yaakaar kooku laa soxla waaw Imam sóotu Mariyaama nga ko bindal benn yoon waaw boo noppee bind juróom-ñaari inaa anzalnaahu fii laylatul qadr soo noppee bind benn li ilaafi Qurayshin soo noppee saafara soosu nga jàmb ko bu ko defee ndawalu bëy nga ñuli ko mu jëfandikoo ndawal ga naan ñeex ma boo noppee nga bindaat beneen sóotu Mariyaama comme ni ko bindee woon bindaat inaa anzalnaahu juróom-ñaari yoon bindaat li ilaafi Quraysh benn yoon defal ko ndomba wala téere lu mu ci bëgg ñoom ñaar mu takk ko insha allahu taala bu dee koo xam ne dafa ñaanloo ba tas fu ne mu dem fa munta am doom kooku bu koy def di am doom te doom jami am insha allahu taala doom ci góor ci njëkk soobee yàlla Imam koo xam ne dafa am doom ji tiit guddi lu am la xale yoo xam ne dañuy tiit ba jaaxal seeni waajur waa xale Imam kon doom ji tiit guddi ma ngi tiit guddi de ay bor ko daan war te yow amoo bor Imam amoo bor yow am nga bor Imam kuy tiit guddi rawatina buy xale bindal ko alxaariya suratu alxaariya ñetti yoon bu ko defee nga sange ko da ci naan di ci sangu insha allahu taala dootu tiit loolu kese la gàllaaju kër Imam kaaraangeel kër bindal ayat kursi benn laqad jaakum ba aaya ba jeex ñett allahu nuur samaawaati ba aaya ba jeex ñett fàllaxi benn naasi benn Imam loolu mooy gàllaaju ci kër goo ko def rab du fa dugg kër goo ko def du lakk kër goo ko def du dal gannaaw Imam kun dëddale ak soxnaam wala kun dëddale ak sa borom kër wala kun dëddale ak place ba muy liggéey ba mënu faa toog une minute boo defee lii mu toj ca saasa na bind isa sam su ko wéral ba mu jeex mu juróom-ñaari doomi gura juróom-ñaari pusa bu jambee saafara si ba noppi jël pusa yi jam ko ci gura ga def ko ca sangoo ko bëccëg la koy sangoo bëccëg te bu mu koy sangoo bu ko jigéen gis bu sangoo ba noppi bu ko jigéen gis lu daa fendi dëddale ba day toj ca saasa laa la wax xam nga am nañu soxor ba liggéey nit ba seen place mënuñu faa toog ba seen oto sax mënatul ko taal dëddale borom kër ak soxnaam ba bu ko gisee mel na ko gis ay butitam te bu ko gisul namm ko Imam lii bu koy def mi toj Imam ku bëgg a aar sa soxna suñu bokk moodu yi bindal ñetti tabat yadaa bu góor bu jigéen bu ngulingaana nga naan ko ci saasa ànd ak moom ci saasa góor gu ko tiimati sa awra ak wëñ moo koy gën a dëgër Imam kuy tukki bëgg a dem ci jàmm dikkaat ci jàmm moo xam ci gaal gi moo xam ci yoonu suufi moo xam fu mu mën a doon non bàyyi ma joxe bi waaye léegi kuy tukki bëgg a dem dikkaat aca kon nan ko nëbb kon boobu waaye gars yi neen Imam nañ ne bañ yi ñu galgal kon Imam ku nekkoon ci place dafa liggéey ci dàq la fa wala nga jógee fa nga bëgg faa delluwaat wala sax dangaa bëgg a liggéey ci place bii
imaam li boo ko defee insha allahu taala da nga fa liggéey da ngay bind war a faax na makaanan aliyyan bind baatu asamadu yaatal saat ga def sa tur ak sa sant imaam bu ko defee nga sangoo ko juróom-ñaari fan place ba nga bëgg a liggéey incha allah bu doon place boo nekkoon da nga fa delluwaat bu dee place boo mësta nekk te bëgg fa liggéey da nga fa dem ci lu gaaw a gaaw a gaaw imaam lii mooy kattan dëgg dëgg waaw ku ko def da nga dem ba am juróom-ñaar fukki at amee kattan di sëy imaam da ngay bind min ma in daafihin mu nga ca wasama itaare baat boobu da ngay bind min ma in daafihin da ko bind 6666 bind min bayni sulbi min bayni zulbin moom it ma nga ca wasama itaare nga bind benn baat boobu 6666 bu ko defee nga boole kooku yàpp bëy boo ko jambee ba noppi mu nga toog yàpp bëy def ci xorom imaam di ko jëfandikoo wallahi alazim da nga dem ba am 70 ans wala romb 70 ans ay 80 ans jëm kaw di am kattan koo xam ne si ne waxambaane wu toll ci 25 ans wala 30 ans moom lay am waaw waaye benn baat la jar na ko imaam xanaa xuma jigéen ñi mën nañoo muñ la ne waaye nga dem ba mënatoo duñ la fa xaar imaam koo xam ne da ngaa tële imaam boo tëlee tey ji waaw kon imaam ku tële kon na ko jëmale sëñ Cheikh Niang kon sëñ Cheikh Niang bu tële woon day bind fa isa jaa waxtu rabbi xaqan jaxaluhu dakkan wa kaana waxtu rabbi xaqan loolu lay bind ba egg ca wa tarak naa baxaduhum waaye baxaduhum nga moom la yaatal def turam ci kaw santam ci suuf imaam bu ko defee moom da koy jàmbu boole ci xobi daqaar ci def di ko naan incha allah tële gi day daal di dañ ci saasa te dana man la mënoon ba man lu ko raw imaam ku bëgg a aar say soxna aar say doom aar say sët aar sa waa kër ñëpp ku bëgg a aar sa njaboot da ngay bind wallahu yaxsimuka minan naas 357 fois muy ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñaar ndoxum géej doo nga la mën a àndal nag bu ko defee nga sangu ci njaboot gi sangu ci waa kër gi sangu ci minan naas 357 ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñaar fexe ba yow ak waa kër gi ñëpp sangu ci kooku aar na njabootam aar na ay soxnaam aar na ay doomam muy liggéey muy cat muy rab mu seytaane mucc nga ci aar nga leen aar sa bopp lii bayre la imaam ku bëgg bayre bu saf sàpp da ngay bind basmala 386 bind turu yuusuf 386 wa alxaytu alayka mahabbatan minni nga bind ko 386 yaa wuduud yaa jamilu nga bind ko moom it 386 boo ko jambee parfum safaraan rek lay àndal ak xorom góor ñi ak jigéen ñi dana la wuy si ni ay weñ di wuy see suukar su tooy wala suukar su dañ koy sangoo juróom-ñaari fan kon góor ya jigéen ñëpp lay wuy si imaam ku bëgg ku la liggéey dee wow amul ma dinta ñoom loolu imaam ndax nit ñi dañoo soxor ku la liggéey faatu nit day aar boppam bindal ñetti tabal ya daal bu góor bu jigéen bu nguuli ngaana wutal bopp jaan imaam lakk ko ba mu def doom nga def ko ci saafara sa imaam nga sangoo ko benn yoon wallahi alazim ku la liggéey jaan mat ko te faatu lay mujje imaam koo xam ne dafa bëgg a aar boppam ci wàllu ñam ndax nit ñu bari lan leen di liggéey ci wàllu ñam lay nekk rawatina jigéen ñi nga xam ne jàpp na ne seenu sëy moom faaw ñu nob la faaw ñu def la loo xam ne wala sax ñeneen ak ñeneen bari na imaam da ngay bind xul wala ahad juróomi yoon amana rasul juróomi yoon laxat jàkkum juróomi yoon nga def ko téere wala ndoom ba takk ko imaam ku yor ñamu bon bu def noob wala bu def posen baa bu def ab liggéey baa bu def dëddale baa bu def lu mën a doon bu la wutsee balaa agsi ñamu këpp ci ay tànkam ku bëgg loo wax sa borom kër it mu ànd ceeg yow nekkul loo wax sa borom mu jox la ko mu ànd ceeg yow xam nga yow li nga doon bañ mooy loo wax sa borom kër mu def bii loo wax sa borom kër mu ànd ceeg yow laa wax yàlla la xool beneen boo la ko defar defar ñu jaay jaax ne jox tuuti ne defar waaw imaam kon li may maye ku ko def jigéen ku ko def sa borom kër sa diggante sa borom kër mooy kenn du ci man dara mooy ñàkk nga sa diggante sa borom kër xul yaa ayyuhal kaafiruun nga bindee ba mu jeex bu ko defee imaam boo ko bindee xayin yi ci nekk xayin yi moom nga ubbi imaam def sa tur ca kaw sa tur borom ko ci suuf waaye imaam am na loo koy booleel sax billaahi wallaahi lans yàlla tax may wax am na loo koy boole wujju du la fekk si ba kër ngay faatu waaye loolu du ma ko joxe loolu baaxul ndax góor gi ne bëgg leen ñeent soxla xalaatal li nga doon wax man loo wax sa jëkkër bu nangu léegi bu ndaw si ne bul takk ñaar kon imaam suratu kaafiruun buñ ko bindalee ko jigéen yaatal ayin yi ci nekk mu def turam ci kaw moom koy jigéen turu borom këram ci suuf
imaam bu noppee mu boole kook lu muy naan moo xam café la moo xam soow moo xam lu ma la doon imaam incha allahu taala digganteem ak borom këram kenn du ci man dara kenn du ci man dara bu dee fay coow lu mu mën a doon imaam da nga ko bëgg a fay imaam dara gënu cee gaaw def léegi gis léegi dama koo defal ay nit al yawma naqtimu ala afwahi bi nekk sootu yaasin macha allah mi ngi noonu tey imaam loolu moo gën a gaaw ci fay coow lu mu mën a doon boo ko defee mu fay kenn dootu ci wax waaw bindal aaya ba mu jeex mii mi ca nekk yëpp nga def sa tur ca kaw turu ñi war a coow yëpp ci suuf nga bind ñaari fooy gas benn bi dugal ko ci pax mi taal muy tàkk fekk jàmm nga benn bi ci pot bi téye buy tàkk ba yëkkati ko nga sotti ko mu fay nga suul noonu la coow li faye imaam ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaye nag soxna yi chaque jour ñi ngi kaas ne imaam daa war a bàyyi ñu jox ak yooyu ndax yooyu da ci am solo lool